بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرح صدور أهل الإسلام بالهدى ونكت في قلوب أهل الطغيان فلا تعي الحكمة أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها أحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما أعظمه عبدا وسيدا وأكرمه أصلا ومحتدا وأبهره صدرا وموردا وأطهره مضجعا ومولدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ليوث العدا صلاة وسلاما دائمين من اليوم إلى أن يبعث الناس غدا. مكيني سيتان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيغلن نيو دي دلوسي اك يين سي سن ايميشن ابروش النهج بي نين ام ثلاثه بو نيك سي وقت وي مو نييو تاي نك دي لن انديل خيو خيو جامونو نداختي وروف موي واخ لو اي دي نجامبات تي لو ديف واخ وروف ماكاي واخ نيون نك ci sen émission bi xam ngeen ne lepp lu am lu yittel xéet wi dinañ fi indi ay borom xam xam yo xamne yi insha Allah ta'ala yaakar nañ ci ñom xam xam bu ko maté ñu waxtaan ak yeen ci walu gis gisul islam ci loolu nga xamé na moy xew xew bi tax ñu tok fi ci nonu lañu xalaté ne war nañu waxtaan ñun ñepp ci li nga xamé ne moy xew ci suñu rew lo xamne li wax deug yalla amul kenn ko xamne ki am nga tuti ci humanité wala ci ngeum yalla subhanahu wa ta'ala bu lolou di neex ci aduna muy li ngeen fi deug ñukoy deug comme yeen ci ay crime ay enlèvement yo xamne yi ñu koy commettre ci ay doomu adama ay nit ñu gëm comme ñun rawatina nak ñi ci ëpp nek ay tout tank ay xalé ci nonu nak lañu xalaté né comme que mbir mi dafa am ay récurrence manam bayiwul téggul tank waye da fay gëna dem ci kanam dina jaadu nak ñu tok waxtané ko waxtan wo xamné bi waxtan bu froid lay doon bu dal ak ño xamné ni insha Allah ta'ala yalla defna ñu wolen fi ñu suñu invité ki ci jëk moy sama xarit sama soppé fete sama ndey jor moy al oustad zakaria sisse al oustad zakaria sisse do gan ci plateau bi yag ngeen ko fi gis ñuko fi inviter diko fi wo ci ay sujet yo xamne yu different la mu fi ñew ñukoy laaj mu ñu fi sotti li nga xamne mom la ko yalla baxé ci walu wawule al oustad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh tanja alhamdulillah ala ni'mat al islam ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نغلاي فاي دي أمبكتي تيوات سي جوتاي بي دي أمبكتي وسي جاكارلو اك سونو مبوكو سونو كليفا سونو سيرنتي لب شيخ عرفان جوف امبكتي نيو سي كيرغي دي نيو مبولم وا كيرغي كومونسي كو تي كي جيت كيرغي مبوك ييغا خامني نيو генي سون بي اك ايماج ان شاء الله دي نيان يالا بور مو ديفال نيو توفيق اك قبول اك مبولم نيغا خامني اوسي نيغي توب ايميشن بي دي سي نديرين امين يا رب. Allo Oustad Arfan jeureuf geustu kat la jang kat la bi jang joté la xassayno dem bitim rew momit jangi kom ñep ñew insha Allah indi fi ñep indi ci ay keer yo xamné day firndel na borom xam xam la ki ci dess moy sama xarit momit di sama lepp di sama genn wal al oustad arfan diouf momit du gan ci plateau bi min nako ndax momit bokku na ci ñinga xamé ne yag nañ leen fe wo ñu fi soti xam xam bo xamné bi suñu téléspectateur yépp ñu ngi koy jëriñu Arfan Diouf jàngale kat la gëstu kat la imam la amna association yu mu jité li ci mëna ar-rihab muy association islamique
Bohane bi mi ngi yitté wo développement humain moy at-tanmiya al-bashariya mi ngi jitté tamit ben institut bi ñu wax institut Iqra kon al-ustad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ustad tanjang lay nuyu di la sante di nuyu wa radio bek télévision bi di nuyu wa sénégal yépp di nuyu sama mag sama oustaz sa zakaria cissé am bektelo ak contenté ci jotay bi way di nuyu wa sénégal yépp té di wax na ñu leen di dalal jamm inshallah ñu ngi nuyu ñep di santé ñep dal jërëjëf oustaz jazakallahu khairan wa ahsan ilayk al oustaz zakaria ci yolay tambalé yeen ñu jangal bi ngeen ñu jangal usul ilm al usul ngeen wax ne dafa am lañu wax al kulliyat al khams amna sax ñuko ëppalé loolu waye yoy ñu gëna siw al kulliyat al khams ngeen ne amna juroom yef yo xamne yi diine bu yalla wacc rek yoy juroom la yi téwo juroom yoy nak bi ngeen gëñ koy limal da ngeen ci bolé won sam bakkan hifdhun nafs ngeen ne sam bakkan ci juroom yoy la bok ci kulliyat al khams yoy ñun ñu nek way gëm di ay julit ñu nek ci dëkk nek ben peuple ben nation ñu né nation bokoy firi ci sen lak ñom tuba bi niñ ko teurele moy ño xamna ñi dañu and ku nek am volonté dund ak sa morom ñu am commune volonté de vivre ensemble mu am yuy xew yo xamne yi xawnañu jaxal lol ci ño xamne ni dañuy wote wo ngëm muy lo xamne li boko don set ni ngeen ñuko jangalé ngeen ne danaka ginnaw bokkale yalla mo gëna reey ci bakkar yi muy reey bakkan ginnaw bokkale yalla ngeen ne mo gëna reey ci bakkar yi moy reey bakkan bal ngeen wax ñu sax nañu yoonte bi neena tukik aduna la zawalud dunya ahwanu inda allah min qatl imri'in muslim yen ngeen ne yonent bi neena tukik aduna ben yon mo gëna yomb ci yalla mo gëna oof ci mom kuko rayal ben bakkan bu gëm waw legi liñuy gëss ci suñu rew bi nga xamé ne ñun ñepp ñoko dëkke te buñu sañon jam rek mo fi am ak salam liñuy gis boba ak legi ci ay crime yu fi am ay jaraim ay enlèvement ikhtitafat buma la don laaj legui ne la waaw oustad bo xalaté ci sa walu geustu ak sa setlu lan mo wara jur lolou ci peuple bo xamné bi dañuy wax né ñi ci ëpp ñu gëm lañu fan ngay dello sabab bobu lé ndira jëf oustad tanjan ñu nga wax lu daw yaram la lu doy war la mais lu nité di la ndjay allé lol nga wax nit mom la yalla gëna fonk ci limu bind téral ko wor mal ko mais sam ko depuis mu nek toxantu maniyu ci biiru yaayam ak marahil moy étape yi nga xamné jaar na ci ba nek jëm même bi mu nekké toxantou man yu té nekagul jëm ci étape yi muy jaar sax mu téré nit koku ñu def ci mom dara luy yakh fi mu nara jëm moy nek jëm motax même avortement ñu téré ko bu féké né nekul lo xamné day lor yaay ji tollu nañ fo xamné bakken mën na ci dess ak yu mel nonu ba bu mu nekké jëm mu sam mu santane ñu sam ko ñu ar ko ñu fegal ko lepp lo xamne ak lor la ba ak nekkam ci kaw suuf meuna nek bo xamne bu mucc ayib la lepp luy lor ñu dakal ko ko lepp luy ñeeri ñu xeccel ko ko l'islam tollu wayam ak jox bobu mu jox nit cieur ci bu mu nekagul nit ba étape yu muy jaar rawati na nak bu mu nekké jëm ba ñew ci aduna koku dañ ko wëra gëna sam dañ ko wëra gëna ar dañ ko wëra gëna fanxal lepp lo xamantene
mën na ko indil ay jafé-jafé wala ay tolof-tolof. Manam dafa am ak ci dundu, dafa am ak ci dundu. Légui buñ démé ba nga xamni nit koku nga xamni lepp yalla da ko def ngir mom joxatuñ ko cër bobu wormalatuñ ko yëkëtuñ ko mais nit bi nga xamantene mom timit mom la yalla jox xel mu jitu ki muy fagagal ci aduna ñak na ak worma ak nité ba ki yalla wax nako wormal teral ko mom ci bopam muy jël nganaay jëmele ko mom pour ray ko yakarna koku nit la ko xamné jëmmu nit la yor mais xolu njaay Allah mo ne ci mom mais aussi deru njaay Allah mo ne ci mom parce que amna lo xamné deug liñ ko xamé won moy njaay Allah mom moy def lu mel non kon nit bu aggé fofu moy soufé na moy doyo dina moy daraja bi mu nekkone ba yalla yëkëti ko sujjot lo malaaka yi ngir mom euf ci mom ruwam waccana loolu la yalla di wax la qad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin mais sumaradadnahu asfala safilin kon buñu aggé fofu suñu réew bo xamné dañuy wax ni nañu tollu ci walu gëm yalla ni nañu tollu ci walu njulité ni nañu mel ci walu njulité di fëgg suñu dënn li di xew ci suñu koñ di xew ci suñu quartier di xew ci suñu grand place ak fi nga xamni moy nek suñu école yakarna laaj na taxawat jangataat lan mo waral ni cozi mën na bari na ci wax dara rek touti bari sama mbokk cheikh arfan mu ñew ci mais lu jitu lima gis moy ñak yar bu jitu ci défar nit ak baxal nit té lolu mu ngi commencé ci famille parce que nit ku ñëmé surtout jamono yi nu muy démé jël xalé bo xamné ay ñaari at lay am ak ay wër wala ay xalé yo xamné ay juroom ñaari at nañuy am lolu limi tekki moy ki def lolu té bokku société bi nek société bi koku environnement bi mu yaro environnement bi mu juddo environnement bi nga xamanténi ci nañ ko si la maggé du environnement bu baax parce que kullu mawludin yulad ala alfitra fa wa huwa yuhawidani aw yunsirani aw yumajjisani sa din melokan bobu premier chose ba tax mu melni keri la donc jarna baye xel ñaarel bi moy keri li ci am media bi lele da ngay gis à travers les médias surtout yenn film yu violent yi mais aussi yenn yo xamne day xew ci yenen rew te nekul rew ngeum ci Afrique c'est-à-dire suñu démé ba rew ngeum dem tollu fo xamne tay ay cëru nit nañu jël parce que dañ ko soxla lan mo waral cëru nit bobu parce que dem na ci kumu yaakar ni amna xam xam mën na pour jox ko alal bu bare bare wala jox ko daraja wala ndomba tank ci lo xamne daf koy wut ba tax nit la soxla deratu nit wala baramu nit wala loxo nit mais nit koku sax du doon nit ku ne il faut mu nek xale bu ndaw ko xamantene xamagul dara ak yu deme niki nonu ak la nga xamni mom lañ koy bolel yoyep day am ça dit fofu nga dugal ko ci hubbud dunya ndax hubbud dunya rasu kulli khati'a comme niko nabi sallam waxe beug aduna moy bop lepp lo xamne ñaawteef la parce que ku beug aduna xolatul lu dagan xolatul lu daganul xolatul lu baax xolatul lu bon xolatul rafet xolatul lu ñaaw xolatul li diina nangunako wala nanguuko xel nangunako wala nanguuko conséquences yi lan lay jur xolatuko parce que beug beugam moko jital ci lool lay xol danaka dañu tollu fofu ñettel bi population bi cause yi bokk na ci parce que presque man jappana ni ñom ñoo ñemelo ñi def yu melni da ngay dëkk ci quartier ñu ne le kër gi ñi melni ñoo fi dëkk ci biir quartier bi ñuy dem di ñëw di def ay ndombé wa quartier bi duñu mobiliser wu bolé wa quartier bi duñu and sécuriser sen quartier wa quartier bi duñu and woné ni ñun lu bon ni duñ ko nangu ben nit wala ñaari nit ci biir quartier ay milliers de personnes wala ay centaines de personnes ñu ñëmé def yenn yi té ñom ñu xamni ñu ngi ni wala ñu ngi fi ñu sétane ko koku ñom ñoo encourager mbon ñentel bi moy état dapana ni état dafa wara sécuriser lélé ñu né état mënul dem fête c'est vrai état mënul dem fête mais timit amna lo xamni état rek moko mën tay même sa quartier luñu mobiliser wu
luñu am sécurité djem jaar fiñu wara jaar amna lo xamné sañuñu ko état moko sañ tay ci walu sécurité xolal lek lek mu am problème nga wo ñi nga xamné ñom lañuy wax ñom ño yoré sécurité bala ñuy ñew bo moytuul dina jël temps bu bari bari bo moytuul sax nak duñu ñew parce que liñ lay wax moy amuñu moyen par manque de moyens les quartiers mën nañ mobiliser wu mais état taxaway bi mu wara taxaw ci jamono bobu wala ci waxtu wowo pour def lolu lolu aussi da fay yex te lolu day ñemelo timit ñi nga xamantene ñom ñoy def bon yoyu dem na ba nit ñi sax sawaratuñu ci lolu parce que dañu wax ni amul ndëriñ so wote duñu ñew wala dañ lay wax amuñu auto wala amuñu moy wala suñu effectif doyul yakarna yi lenn la ci ay sabab yo xamantene waral na li nga xamni mom lañuy dund mi crime yi wa crime jërëjëf oustaz arfan déglu nga oustaz zakaria ni mu duggé ci waxtan bi inshallah andina ak yenn point baad niqat waxna li bokkuna ci li nga xamé né moy sabab li ñuy gis tan yépp muy ay crime wala ay enlèvement waaw yo xamné yi xamañu ko won suñu réew waxta wax ak nit sax ngeen xlo rek nga door ko bal door sa bokk bal yoy ñun xamuñu ko won yoy yep nak amna ay point yu mu leral ne mbir ma fay delu même question la lay poser nga gën ñu ci xussal récurrence crime yi au Sénégal ak sax meurtre yi nga xam ne que wala suicide intihar yo xam ne ñun xamuñu won lool gis nañ fu bu yagul nit ko def wax ak nit jam ko jam sa bop lolou ñun xamuñu ko won même su fekkul sax diiné mais suñu aada xamuñu ko won légui yoy lan moy asbab yi nga yaakar lenn ci asbab yi na asbab yépp mënañu ko énumérer alhamdulillahi rabbil alamin imam ñu lay nuyu bu baax di woné suñu jaaxlé ak bintit ak tiss biñu am ci suñu rew bala may duggu ci sabab yi dama ni gis nga société da melni doomu adama day wer day febar dama bëgg inspiré wu tout ci alcorane gis nañ ci alcorane ay bakkan yu ñu tour mais cause bi cause politique la wa izna jaynakum min ali fir'aun yasumunakum su al azab yudhabbihuna abna'akum lolu régime politique diko alcorane tudé amna régime politique yo xamantene dinañ jël ben système bo xamné dina dem be egg ci sacrifier ay bakkan mu jëj exemple Firaun alquran du primé dé Firaun dem na moy jëm ji dem na mais yenen Firaun nga fi parce que ku sol tank Firaun jaar ci djégo Firawna moy yow ya Firawna bu tay bon ay bakkan alcor wax nañu touru nañu ngir ay cause politique alcorane tuduna ay bakkan yu touru ngir tiay ay nit yu say ay bandi ay agresseur ngir alal tax nga dem tour alcorane tax nga dem tour ay bakkan wa idara'tum wa iskatum nafsan fa dara'tum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktum kazalik dina am luñ tudé az-zulm al-ijtima'i moy toñanté biñu toñanté suñu biir ak yakalanté biñu yakalanté suñu biir dinañ indi ay fitna be meuna egg ci tour ay bakkan malakum la tuqatuna fi sabilillah wal mustad'afin min ar-rijal
والنساء والولدان يقولون ربنا أخرجنا من هذه من هذه القرية ظالمي أهلها لو تبي تسوي سؤال مه بجستيس سوسيال بو أمول أي فتنة ده ده اللي جدو مي لي ما روحني تخم وانا جو ده ما بقول جوه إكزامبل في سيبيرو نيت بو سيبيرو سيبيرو دفع أم نموي مانيفستيو إكزامبل bo jélé sa loxo tek ko ci sadié da nga yegg né ki sibiru yaram bi da fay tang est ce que tay bu doon fajj sibiru bi yaram bu tang bi lañuy fajj wala virus bi nga xamantene mo jur sibiru bi lañuy fajj lima bu wax moy ray bi di xew ci sunu société du virus mais ni virus bi di manifester wo lolu moy li nga xamantene moy li ñu gis ni tay moy sacc bi moy reey bi moy jalgati bi moy corruption bi ak yu mel non yoy yep du febar mais phénomène la bo xamantene febar ba ko jur mu nga ci bir mom moy manifester wo non te gis nga li wax ni ma ngi ko inspiré ci alcorane gis nga bi yalla wax ni yeen wa banu israël da ngeen reey bakanti ko nob wis katatum nasr fadaratum fiha lolou mo nekone ni yakuti bi feñ ci society bi mais après aya ba ca ñew yalla waxna virus bi nga xamantene mo nek ci bir society bi mo manifeste be tour ay bakan summa qasat qulubukum min ba'di zalik fa hiya kal hijara moy xol yu bon xol bu bon xol bu wow xol bu amul yermange lu nek man nako def bon yalla fofu la detecter li nga xam mo indi reyel bo demé ci ibn adam bi nga xamanté yalla waxna ndax duma len nitali histoire ñaari doomu adam yi wa tu alim naba ibn arab bil haqq isqarab qurban fa tuqbil min ahadima wa lam yutaqabbal min al akhar xali ken ki wax la aqtulannak genna ci yalla fuma jaar nan sa direct ken ngi koy waxe ken ki wax ko freram wax ko freram ci ñaari doomu adam te ñoom ñaar ñoo bokkunde ak bay dafa giñ feddel lolu du febar bi mais lolu moy ni febar bi manifesté wo mais yalla subhanahu wa ta'ala wax nañu lan mo jur lolu fa tawa'at lahu nafsuhu qatl akhi bon danger ba febar ba bakkan bi mo ca bakkan ngo ca bakkan ba bakkan bu bon bob moy nafsul amara bi su bob mo manifesté wo be jël borom ne ko morom boromam ne ko demal ray sa frère te effectivement def lo nako resultat ba fa asbaha minan nadimin bon ñu gis ne li di xew ci suñu rew tis la te yalla def ci téla addu parce que moy crime biñ ci ka xew ci kaw suuf deug la fat bakan moy crise biñ ci ka xew ci kaw suuf te yalla def ci addu yalla mu ngi wonne mom yalla bu doon valoriser ben bakan valeuram nga tour ko mu ngi toll ni ngay jël 6 milliards yi nek ci aduna bi yep nga fat len ben jour Allah ko tek ci alcorane waye ku sauvé ben bakan melni 6 milliards wala 7 milliards yi dunu ci aduna bi yep sauvé ngalé bon dan bi nekul dan bu touti waye crime bi nekul crime bu touti leg la buñu ñëwé ci yenn yi nga xamantene man nañ ko tuddu ne bokk na ci cause yi ki ñu ñëkka tu mal moy an nafs moy bakkan bu yaqku yalla da bind bakkan jox ko ñaari force bo xamné man na bax be benn bakkanu malaka Allahu akbar yalla bin na bakkan def ci force bo xamné buñ ko yaré
man na bax be melni bakanu malaka mais yalla def la ci bakan force bo xamantene tamit buñ ko négliger man na bon be gëna yes iblis allahu akbar li ci am sey lolou yalla mu ko wax ci sourate shams kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha bo egge ci man dassaha nak moy egga fi oustad zakara don wax ne summa radadnahu asfala safilin allahu akbar moy ni ki delu na ginnaw ba malako gen allah malako gen nit dina delu ginnaw be mala gen ko mais nit ki dina bax be raw malaka allah legui nak liñu gis ci suñu rew mu nek lo xamne tay ku tok be 6h demi giso sa dom sax da ngay tit lolou mom dekk bi yepp xam nañ ko man directeur école la à partir de 6h parents de ñu commencé di woté parce que ken wolotu ken amatul dal même bo télé sa bir kër sa dom nek école yaangi ti ex sa dom dina exi wala du exi wallahi té gis nga yalla subhanahu wa ta'ala liñ tudé sécurité publique yalla def ñuko assurer woné né dafa am ay institution yo xamné dañ ko société bi dañ ko wara tek pour nit ñi mëna dund ci bir jamm fal ya'budu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' moy état wala rewma dañu wara and bokku doole bokku loxo di yeketando di dorando ndax xif bu mu dugg ci rew xif do moy tudé sécurité alimentaire al amnul ghidai gis nga lool fek mu ngi am ci rew da fay jur benen insécurité parce que nit bu xifé rek amatul jom xif bu la jappé amato jom amato ngor dina egg sax be doto am dina motax yalla garantir lool dañ ko wara garantir nit ki lazi at'amahum min ju'in te tay amna ñuy wax ne violence bu metti bi yeb amna lokati ginaaw modi xey amo lo lek amo lo nan xey bay sa yaay lekul bay sa bay lekul wala am sa njobot te lekku ñu nanuñu il faut ñu xex li nga xam moy ndol ak ñak ñi nga xamne yalla def nañu ñu am dañuy jappalé ñi nga xamantene amuñu gis nga ki nga xam dafa am di dembalé ku amul mom ci bopam mu ngi assurer sécurité parce que ki la nara agresser bu fekk yow ya ko jox mu lek nan am fu mu japp dotu la tal waye tam yalla wax né wa amanakum min khawf moy sécurité publique té ñaari batu yépp ci ben sar bi la nek yalla lenkal digënté sécurité alimentaire ak sécurité publique ñun problème biñu am ni tay mu ngi dugg ci bir sécurité publique ndax man arfan ay loi dañ ma tank sama morom awuma droit fajal sama bop awuma droit sax def yenn action yi donc amna ko xamanté néna mo ñu yoré lolu kok ci bopum war na veiller xol rew mi fan la nekkon dembu way fu mu excité lan moy li bes ci rew mi be li judu fi sénégalais mo bu ñëk né do ndak sénégal def na li def na mais ray nit lu rar la won ñuko don dégg fi ci rew mi xamuñ ko won bon bu démé be tay lolu nekk lu bëgg fess ci rew mi be tay sama wax né bon amna ku ñu ray dess na fi ak ay wër wala ay at dootu don information parce que informant moy lo bokk ñu lolu kañ la mais lo xam ni ci tam nañ ko dootu nekk information ben way dama ne arfa taw munema ñu digal ma ci baat bi xaj matte na nit du information mais nit matte na xaj lolu moy information lolu de kem tal bon mu melni re diw reyna diw boko waxon wer bobu yeb mom lañuy waxtane waaw mais tellement xew da chaque jour amna ku ñu rey chaque jour amna jigen bu ñu violer rey nan ko amna ku ñu rey
dagaté nañ ko def nañ ko ci ay sax amna xalé buñu japp dag nañ tanka nangam ak nangam amna jigen bo xamantene ñu ko reey ñu ko sanni fele li lu rek kay deg bon amna ñu yalla sas askan bi sas leni li yeren ko wara assurer moy sun sécurité publique ñi nga xam ñoo ngank lolu nañ ñu dimbalte xam nañ amnañ ay compétences amnañ ay compétences té li fi xew réru len nañu ar askan bi ñaarel ba moy askan bi ci bopam tamit def ci am war oustad zakaria wax nako sank man mi dekk ci sama quartier ak samay dom ak samay jarbat ak sama yaay ak sam pap waruma bayyi keneen ñew dekk ci koñ bi diko yak ma diko setan lele nak ñu naxé ñu né ki dekk ci fi mom laalu suñu dom du fi def len lu bon mom sax da bëgg suñu dom mom sax def ñuy dimbalé mais bu féké du ko fi def mais mu ngi koy def fi fenen ta nek fi fenen tam moy ñew sa koñ say bi nek sa koñ xeyna du ko fa défé mais daf koy def ci koñu jambour koñu jambour say ba fa dék moy ñew attaquer la sa koñ té koko wa ci sa koñ té koko ak ki ñom ñaar ñi dañ def amna lo xamantene moy population bi moy état ñun ñep ñoo wara joxante loxo faté li nga xamantene moy ay différence politique ak ay parti ñu xamné suñu réew ñun ñoko wara arat suñu bop ni mu waré autorité bi ni mu waré force sécurité yi non la faré man citoyen bi nga xamantene citoyen ordinaire la lepp luma gis lo xamanté jaadul amna chef de quartier nako ko wax ñu li ñi tuli nek ci koñ bi lan la ñun ñu ngi ci biir quartier dañuy gis fi ay nit ñoo xamne gisuñu ñu xey gisuñu ñu gontu té ñu ngi dëkk ci ay kër yu luxe di sol lu rafet té kenn xam fuñu xey fuñu gontu nga dëkk ak ñu mel noon ci biir quartier bi guddi bi guddi nga lay di gis loolu jara baye xel la buñ joggé ci bobu ñu ñëw ci problème njabar njabar l'islam def ci addu Arabisam moy l'islam def ko téré wayé dafa am ay yenn fée yu am ci sous société def ko dékilat nan ba bal mais lool mo am lu melni lamb mom dafa dékilat li nga xam moy njabar ñaarel ba moy ay millions yiñ ci fée tax na ñiko bayyi won sax dem nañu jangi wat ko pour mëna am lañu dundé man da ngay nek ben professeur man na jangalé pendant 5 ans 6 ans mëno dajal sax 4 millions ben njabar kat ñew ci ben ngor ñu fay ko 5 millions wala 10 millions yoyu tamit def ko dekkil ci bir njabar yoyu ñu gis ci ewet at yele passé ay neew yu ñuy sulli ci ay armel lu melni pikit ñu passé lolu ñu gis ño xamantene xawma ay ga tobe mo indi ay gaf waye mu nek lu leer say so xamantene mbirum politique djublu sina ay xéetu fat ay bakan day bari ci rewmi waxu ñu ne ñom la waye dal tobe mo indi ay gaf lolu ñu wax amna ño xamantene ñom lañu sante mom la askan bi sante mom la état sante ñom ñu wara sétu lolu est ce mo am wala amut lolu muy njabar bokk na li indi insécurité bi ñaarel ba moy japp na ne amna yenen xet yo xamne rax nañu ci bir sénégalais be am changement buñ fi def muy changement bu négatif parce que xetu crime yi ñuy dégg ci yenen réew lañ ko doon dégg fofu lañ ko doon gis mais da mos wona walaani ci suñu bir té légui walaani ci waliyan sina té fi mu jëm da fay gëna graw fi mu jëm da fay gëna graw té man lima ci gëna jaaxal moy limuy bari bari ci dëkk bi amu ci benn projet bu ñu top ñu diw japp nañ ko ci li yobbu nañ ko ci yor après ñu jox réew mi askan bi né ki ñu jappon ci li kat fi la mujjé wala ni ak ni ak ni ñettelu cause bi vraiment mitina mais nan ko wax moy liñ fi dindi loi peine de mort nit bu jappone nit rey ko
ñu def ay enquête yu leer yu sévère ba xam ne kii moo ko def ci téefam ñu yóbbu ko province de l'indépendance def ko ni mu def kooku askan bi yëpp di ko seetaan bu suba kenn du ko def te gis nga loolu alcorane moo la ko wax walakum fil qisasi haya saay saay bi li muy def nit ñi fekkegu leen ko lu mel noonu ci kawam du ngeen am jàmm léegi nag réew yu bëri dañ koy appliqué Sénégal nag appliqué ko bon képp ku bugg a rey nit te du la rey ñëwal Sénégal loolu lay wone parce que saay soo fi rey nit kenn du la rey te sax mun la laaj te 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans 8 ans après nga génn su doy sa soxla sunu problème ci ONG organisation droit de l'homme yi foofu tamit damay wax ne léeg-léeg booy déglu seen débat daf lay jaaxal parce que nit bu rëyee nit ñu ne ki rëy nan ko teg ci yoon rëy ko ni mu rëyee kale ñu ne non bakkan la waa kii dee nag du bakkan léegi yow bakkan bi dee défendroo ko mais bakkan bii faat moom ngay défendre loolu tamit vraiment lu ñu war a seetaat la yàlla moo bindi doomu aadama damay wax ne savant bi defar oto ba mu ko defaree ba pare dafa am benn kayit bu mu lay jox ne la oto bi lii mooy ay capacité lii moo koy baaxal lii moo koy yàq amul kenn ku taxaw ci àdduna ne maa bindi doomu aadama yàlla rek moo bindi doomu aadama ba mu ko bindee nag daf ñu tegal benn programme ne doomu aadama lii moo ko mun a baaxal lii moo ko mun a yàq moo tax ba mu pare yàlla daf ñoo reddal ay loi yoo xam ne bu ñu ko appliqué doomu aadama baax ba ñu jalgatee loi yooyu nag ci la ñu am problème yi ñu am tey ma dellu siwaat bokk na ci liy indi genre crime yi mooy lu ñu tëddee a zulmu siyaasi a zulmu siyaasi te mooy li ay ma jàngoon sànq ci Firaoun bu fekkee régime bi nga xamante mooy gouverné yàlla jox ko ñeenti pouvoir muy moom mooy exécuté judiciaire a ngi ci loxoom législatif a ngi ci loxoom lu mel ni sénat nga ci loxoom loolu yëpp yàlla dénk la ko te yàlla symbolisé loo yëpp ci alquran muy Firaouna muy symbolisé ki war a exécuté liggéey ci wàllu état wa hamana mu nekk premier ministre wa junudahuma muy force de sécurité ñooñu bu ñu deful seen liggéey société boobu ci torox la ñu jëm parce que tey man bu ma amee lu ma nakari ci man ci ñoom laa war a jooytu bu fekkee dafa am ku fokkati sama ak ci moom laa war a jooytu ñun population bi lii ñuy jooy tey ba ñemeetuñu population bépp tiit ci ñoom la ñu jëm ñoom lañ ci war a taxawoo parce que loolu moo tax ñu teg leen fi seen salaire yi ñu am ak bien yi leen jox lépp moo nekkoon lan pour ñu mën a faj soxla askan bi bu fekkee ñoom dañoo jalgati nag wala ñoom ñuy jàppale ñuy jalgati wala ñoom ñuy bàyyi ñuy jalgati ñoom defuñu seen devoir bu boobaa force politique boobu dafay mujjee nekk benn ngànc kaw société bi bon ñoom tamit ñuy jël seen responsabilité ñu ñëw ci pouvoir bi nga xam ne ak al quwa al ruhaniya te moo di ñi yor côté diina man Arafat dama am sëriñ exemple keneen am sëriñ terañ am sëriñ jot na sëriñ bu nekk woo njabootam waxtaan ak ñoom parce que yonente bi salaa sa daf ñoo wax ne képp koo xam ne dañ laa jiital te nit ki bàyyi léppam ñëw ne la yow laa yaakaar ci wàllu diina boo demee ba lu mel nii di am war nga woo say njaboot wan lee ne lii di xew seen loxo bu mu ci laal bal au contraire bu ngeen gisee ñu koy def yóbbu leen ko fan ko war a yóbbu ñu wax ko fan ko war a waxe ndax ñun ñëpp ñu mën a ànd ci jàmm i takku fitna tan laa tusi ban la zalamo minkum xasa xam nga man maa ngi toog fii sama njaboot ana ñu ñi ñu ngi si Kambaaw ñi ñu ngi Mbour ñi ñu nga Fimela
fima tone est ce que man la yor sen sécurité non fima nek ni moy société ñoma yor sama sécurité donc motax lepp lu wara yak société dama ko wara xex parce que buma ko xexul bu suba man na dal ci sama kaw ci bot man na dal ci sama kaw ci bot ba ca top moy oustaz wala ko sank li yak sun société mu ngi déparé ci fabi parce que kep ko bon ci bedd mi ci kër la genné kep ko bon ci mbedd mi ci kër la genné bon kër gi bu defone limu wara def yaay jël responsabilité baay jël responsabilité ba jën jël responsabilité ni jaay jël responsabilité ñu encadrer seeni dom xeyna mbir mi war na mëna ex bana ex fi ñu joggé fa ñu ñëw ci sun quartier yi mais tay bala ma jégg ci côté famille bi tay lan la wax njabot bi tay njabotu karara la lool moy lan moy parents yi démissioné nañu mais man ma jur xalé mais man luma leen dara mais li gëna graw lolu da nga gis parent bu xam li ay domam nekké mais moy delu ci wat di layal domam diko teggil touba té xam lay domam ci li lay dund boko ko waxé tay mom parent moy ci ka attaque sa ko deug ma bañ da nga bañ samay njobot bé tax na tay bu ñëk domu jambour def don def lu mu wor ta def benen bayu jambour joggé fa la ñëw corriger ko papam bu ko def ko nan jeureuf sa dom la mais tay ken ñëmawuko lolu tamit ci problème bi la bok ken ñëmatul orienter domu jambour nekul ci bir kër gi nekul ci mbéd mi ñaar nga ñëw ci quartier bi quartier man luma tal moy sama kër la tal sama yoon nekul ci leen ak ci mbéd mi demay sétane kenen di sétane kenen di sétane bo waxe ñu né la mandu buma mando kenen mandu kenen ma nit ci quartier bi fan lay mujjé sama dom lay mujjé corrompre nan loko sangara sama dom lay mujjé jël tux loko yamba sama dom ak sa dom lay mujjé jël def leen ay agresseur nga do wax ni yak nañ sama dom mais la ko yak ñun xamone diñ ko sétanon waru ñoo sét motax yoon ci man ra amin ku munkaran fal yughayyirhu parce que munkar bo boko bo gisé lu ñaaw te sansé woko bu dalu sa kaw dal ci kaw njabot te askan gep suñu njabot lañ bon do tam dañ ci wara jël suñu matuway kazalik ñu gëna yaatal nga ñew ci ben nga ñew ci rew mi amna ko xamne mom dal fek domam laalun ko sama yoon neeku ci fek sa jarbat laalun ko sama yoon neeku ci yow lepp bon loy xaar da ngay xaar be mu dal ci sa kaw dom bes mu dal sa kaw dom rek na miti kérok te do gis kenen parce que ba mu dal ci domu kenen boko defon comme sa dom man lima effort yi ma am yef ma def ko effort bi nga am yef def ko kenen def ñun ñep ñu and mobiliso mi mel suñu ben ki ko mu dal suñu dom la exemple ndongo bi nga xamantene da tari alcorane be pare fele tingé genn dem dekk ñu rendi ko est ce que man nima koy dundé ni tay bu fekk sama dom la ñu rendi est ce que non la koy dundé dina changer ku mu dalon ci suñu kaw tay do yendu do fanan bon dekk bi yep ñu warono and masé jappalé wajoju taxaw bi lolou bu ben bañété am wallahi ça veut dire que yonenti waxon nañu ko société da melni ci yaram da melni doomu adama ben cieur bu amé mitit yaram bi yépp mo wara and bokku mitit bob mais makna bobu tay dafa rer dafa sour problème bobu den ko am dernier point bi may mujjé moy azmatu damir conscience crise conscience den ko am parce que ni ngay mëna gissé lu bon lu baxul nga tej say bot do ci oko xol do ci xalat do ci wax do ko dénoncer diko romb vraiment conscience nekatu fa conscience nekatu fa te conscience dafa bax ci nit conscience ben force la bo xamantene yalla def ko baxé doomu adama bo démé bi nara def yenné sax non li bu ko def li yes na ala sabil misal tay bo xul won ak ko warto xulo da ngay dem ba sa keur di joy te pourtant ken xasula ken yedula mais sa conscience wa ki nga xamé da nga xol xalé bu am ñaari at mo ta wax ne mitina mon ta ne woy sama ndey mon ta wax dara nga teral ko rendi ko wala nga jël ay baram diko dag ana sa conscience ana sa yermange ana sa nité ana yalla ban doomu adama mo la yar subhanallah vraiment li nek ay mbir yo xamne duñu wara gëna xotalat ci walu jangal bala may guddal lo vraiment leer na leer go xamne gi man amul ma ci tek parce que vraiment li nga wax fi c'est clair détaillé vraiment lu nek teggo place mbir mi non la teudé légui na xana di nga ñu tek ci yoon wo xamne wi man ak ñuy deglu ñep
dinañ am solution lo xamné le buñ ci taxawé wala buñ ko défé mbir yi mëna wañiko wa lolou lañu bëgg ngeen baxé ñuko c'est ça wa jërëjëf taaz di sante di gërëm oustad arfan si limu wax ak ni mu léralé ndugu ci détail yi ma sha Allah légui xam nga buñu xamé ni li moy cause yi wa li mo sabab li dotul wara meuna jafé deug la ñu meuna wax ni li mo koy fajj deug la parce que wax kat yi dañuy wax ni dañuy wax ni qalatil hukama laysatil mushkila fi wasfil waqi'i wa husni taswirihi walakin al bara'a fi taghyirihi ila afdal non tadi tay li xew niñ ko jema diagnostiquer wax ko li ëpp solo moy nañ lañuy changer li waaw yobbu ko ci li nga xamni moy li gën parce que li lu am la luñu xam la luñu xam la légui nak naka nañu mëna défé ba joggi ci li wallahi jëm ci li nga xamantene moy li gën deug la donc fofu il faut ñu déllu wat lu ci jitu déllu wat ci suñu borom dox ko suñu lepp nangul ko wombatul ko ngir meuna dundu bu mucc ayib bi nga xamni bimu ñuy bindé duñu fi indi lool la namone wa tubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun donc falah pour mu am faw delu ci borom bi subhanahu wa ta'ala am ñaarel bi moy il faut ñu jappalante doxante loxo cheikh arfan wax nako sax ñun ñep waxna fi hadith yalla mu ngi wax wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa donc ni ngeen dimbalante pour défar sen société ci lepp lo xamné yiw la mbax la de leni jëme ci ragal borom bi subhanahu wa ta'ala bañu xol kurel yi ki fi la bokku kele fele la bokku kele fele la bokku ndax waxna ko sank ndax ay du yam ci bop borom kon buñu lekkelo joxonté loxo ñi def li ñu xam leen dénoncer leen mais aussi ñu taxaw jëma sécuriser suñuy koñ suñuy njabot ba ñom ñu xam ni wa dëkk bi taxaw nañ tém lolu dina leen gëna ragal lo duma wax ni dana jeex mais dana wañé ko bu baax parce que takawayu askan ñettel bi moy état tek daan yo xamné day mengo ak jëf yi nga xamné mom lañuy def parce que bu fekké ni nit ki day def jëf ju reuy ci ak mbonté nga indil ko daan bo xamné mo gëna soufé jëf jëmu defoon yang koy encourager ci jëf jojo mais bo indé lu tollok jëf jimu def daan bu tollo ak mom dina tax mom duko defati non seulement mom duko defati suñ ko tégué lolu budé kenen bëggoon na def lolu jëf ji mën na tax wala daan bi mën na tax mom duko def parce que daan moko defé diw timit ni nañ ko defoon kon man non nañ may def motax borom xam fuqaha di wax ni li nga xamni mo nekko uqubat ci l'islam mawani qawl qabla al-fi'l la mais zawajir ba'dahu non c'est-à-dire nit ki xamni man buma defé li nañ may tek dana tax duko def mais suñ ko ko tégué dana tax ëlëk du ci déllu mais kenen ku dul mom timit duko def parce que dina xamni buñ mako defé li lay def ayati al-arfan wax non don du soxor mais kan mo gëna soxor ki fekk nit djel paka jam koko wala rendiko wala djer ay cieram mais koku moy ki soxor deugenta mais koku ñu fay ko la nga xamantene mom la def mais lolou du ak cioxorte mais defar societe bi la tay cheikh tandian nit day febar day dem hopital dañ koy diagnostiquer xol febaram mais bu laaje ñu bënn sa yaram jam ci pousso nga yek ko mais dañ koy bënn koku def lolou dafa soxor wala fajj la bëgg lu bax la bëgg bu laaje ñu pikir lañ koy def lum ci nam bu baax buñu waxe dañuy anesthésier d'accord parti bobu ñu def lool du ko yek mais dana ko nelawlo nelaw bi sax mëna ëpp mëna neew mu yek ko mu metti mëna ëpp mu jaaré fa mais loolu yëpp lan mo nekkon intention bi moy fajj ko parce que amna lu ne ci biiram lo xamne soko dindiwul da koy yaax mom ci bopam tay non la amna ben nit yi nek ci biir société bi nga xamne so leen fi baye ñu continuer société bi dañuy yaax ñun ñoy wara faral di wax ni
benn doomu pomputeer bu yàqu nga bàyyi ko ci biir saako pomputeer dindi wuloo ko day yàq lépp mais pourtant ba nga koy jënd da nga ko bëggoon utiliser moo nekkoon sa jubluwaay jël ko sànni ko taxul woon nga jënd ko mais soo ko fi bàyyee day yàq yi yëpp di nga ko sànni mais gënulu la mais nag il faut nga sauver ñeneen ñi. Donc il faut que ñu bàyyi xel nite dëggantaan mooy wormaal nit jox nit cër mais du favoriser benn nit buy def lu baaxul ñeneen ñi ñu sacrifier ngeen loolu moo tax léeg-léeg l'islam ci ay sanction am day sacrifier jëmmu nit ki mais pour protéger société bi parce que kii kenn la lii société la. Kon sacrifier kenn ki pour intérêt ñëpp donte ñaar yi benn baaxu ci sacrifier kii baaxul mais bàyyi ko fi mu yàqal société bi baaxul ñaar yu bon ñoo daje mais ñaar yu bon bu ñu dajee mënul ñàkk nga def ci benn ban ngay def bi gën a woyof ci ak ngonte gis nga l'islam a ngi nii dafa ànd ak xel dafa ànd ak logique dafa ànd ak loo xam ne nit da ko mën a comprendre ñun keneen ku indi leneen ku mu mën a doon li ñu yor mën nañu débattre ak moom mën nañ koo discuter ak moom mais mën nañ convaincre société bi bu dee xel ak xol ak xalaat rek nañuy demee parce que l'islam léppam dafa tegu ci lu mel noonu. Kon il faut que ñu bàyyi xel ci loolu ba nga xamante ne dañuy indi sanction yuy méngoo ak la nga xamante ne moom moo nekk ya ñuy def mais ñetteel bi aussi mooy lan mooy dimbali ñu jàppale ñu ba sunu sécurité ci wàllu état bi nekk loo xam ne di sunu xel dina ci na ci xaw a dal gaaw a ñëw mais aussi recruter ay nit yu doy pour loolu mais aussi joxe moyen yu doy yi nga xamante ne ñoo nekk ci loolu dinañ ko mën a jëfandikoo ba mën a gaaw a jóg pour mën a sauver li nga xam ne moo nekk seen population. Bu ñu jàppee ay nit yu def noonu aussi la ñu war a teg si ñoom ñu teg ko si ñoom bu mu jàpp ni diw moo ko yónni diw moomu xam nañ ko lii la kon nañ teg sunu tànk lii leen na la rek loo xam ni yaakaar naa xëy na bu ñu ko jàppee mën looy tàggwaale parce que daanaka duñ ma jot a joxam waaye mi may tàggoo mooy sant gërëm di ñaan yàlla lépp luñ fi wax mu nekk njëriñ nit ñi mën ko njëriñoo xam ne li fi jub ci moom rek la li fi dëng ci ñun la ak si cheytaane di kontaan si jotaay bi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak qabul defal ñu ñu gën dem ci li nga xam ne moom mooy li gën incha allah ci kanam. Oustaz looy teg ci question bu mu wax c' est à dire les li nga xam ne mooy remède yi xam ne xam naa du lépp mais lenn rek parce que yaa ngi am 2 minutes yoo xam ne bu ñu ko defee xëy na bu ñu ci delloo incha allah yàlla mun nañu mësal ci yu bëri. Jazakumullah khayran. Société fi mu toll nii tey ay at wala ay siècle yeesoon na mu gën a yàqu société gënoon na yàqu nii jamono bi yonent bi salallahu alayhi wa sallam dund lii ñu wax ni yëpp dafay amoon mais yàlla ba mu buggee sauver aduna dafa am mu ko sauver te mu ngi ko sauver lan wa kuntum ala shafa xufrat min annaar faanqadhakum minha bon société mosoon na dox ba egg ci foo xam ne bu tega bu yëkkatiwaatoon tànk rek te di alam mais yàlla moo ngi ñuy sauver waat société ci baatu iqra mooy éducation enseignement éducation il faut ñu jàngal suñuy doom njàngale boo xam ne qualité lay doon te bu ñu séparé diggante jàngale ak éducation comme ni ñu koy am comme ni ñu ko amee tey parce que nit boo ko jàngale te édiwoo ko édiqué woo ko mun naa yaroo ko bi maanaam jox nga ko juntukaay yoo xam bépp xeetu crime mën na ko def jaare ko ci xam-xam parce que jikko bi baaxul te boobu ki koy sembal mooy iblis iblis kenn ëpp ko xam-xam mais éducation la amut bon il faut ñu defaraat suñu système éducation boobu benn la ñaareel ba mooy il faut ñu tabax ay valeur bina al fard al muslim wala al fard al sénégali al saleh il faut ñu tabax sunuy doom ci ay valeur ñun dañu am valeur yoo xam même avant diina di ñëw dañ ko am ay valeur yu baax l'islam ñëw indiwaat nu ay valeur ñu boo ko sunu valeur yu baax yi mais tey bokk na ci problème yi mooy valeur yi nga xam dañ ko donnee ci sunuy maam dañ ko sànni valeur yi nga xam ne diina moo ko andi woon faaletuñ ko léegi mondialisation dugg si indi ñu lépp loo xamante ne ay xeetu yeneen valeur ñun moomuñ ko amuñ ko ñu daldi jàpp ne nag loolu mooy dund loolu bokk na ci lu bëri ci li nga xam moo yàq société bi. Ñaareel ba mooy il faut ñu am ay modèle société day am ay modèle te modèle ci société mooy ñu am ay nit ñu baax ñoo xamante ne liggéeyal nañu société bi ci àdduna ak àlaxira xam nga ku mel ni borom Touba
koku model la waranon ko meuna defal ay film ci jaar jaaram ndaw yi gis ko pour xemma jaar ci tank yoy ku melni Alhaji Omar ku melni El Hadji Malick ak ñu melni ñom ñoñu ci walu xam xam même bu fekk amna ñu wuté ak man ci walu xam ci walu jang ak bëgg jang ko mel Léopold Sédar Senghor ku melni Cheikh Anta Diop ci walu xam xam ñi lañu waron tégal suñu doom mu nek seen model ci walu jang ñu xamné ñom dunduñu ngir problème matériel xaliss mais amna lu gëna fort alal de modi honneur honoru nit ki lool dañ ci wara taxaw ñaaral ba moy suñu société jamono passé na ay valeur la doon tanné nit mais tay lan moy batu tekki moy ko amul alal tekki wo société bu ébé nga upp fi xam xam mais bo amul alal tekki wo bo joré alal mo xam foko mëna jëlé bo tax ñu né ki mo bax lolu tam logique bobu tamit indina ay jafé jafé ko gis tay sayay mu na lay baxo gisso sa mor dafa na fi kër gisso mon yobuna ma makka sa mon tay mais fo mëna jëlé alal bobu ñom duñ ko sé mo la fexé dal bo indi alal lolu tamit il faut ñu fexé changer ko parce que gis ci sin bobu baxu parce que dañu mujjé ak ay matérialiste té lolu baxut dé mbab société société mom la sha'ir ba waxon innamal umamu akhlaqun ma baqiyat inhum zahabat akhlaquhum zahabu xam nga yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ngeen jegal mo nabi tabakhul batima yaronte bi tabakhul batima tabakhul tali mais la tabakh ay nit nit la tabakh ay nit la tabakh gis nga bo tabaxé sa population ci ay valeur lepp lo bëgg suba ci walu développement matériel day ñew donc am mais gis nga bo tabaxon dekk bu mu rafet ndëpp té tabaxo nit ñi luy xew lepp lo defal ñu yapp ko kharam kharam motax première ressource bi nga xam mom lañu wara jëk ligéyé population bi gouvernement ñepp and ci moy dañu tabax nit buñu tabaxé nit tabax sénégalais ci valeur ñu ko wara tabaxé réew mi fuñ ko jaaré suba day développer tay damay xamna lolu xam ngeen ko tay bo démé réew Asie lu melni ki Indonésie Malaisie dekk yu bo tass ak ñom dañu am discipline motax dem nañ seen yoon discipline dañu xam kilifa gem liggey gem seen rew parce que dañ leen ci yar amma ñun nak gouvernement day liggey tay ñu ñew mabbu ko ben bonne volonté ñew digge ñew mabbu ko lan moko andi moy ñak discipline waye tamit il faut que l'éducation mo adam jazakallah khair loy taggo limay taggo xana dila gërem alhamdullilah dila sante di gërem wa sénégal yépp di wax né li jéxalun ko xajalun ko dañu ubbi ben palantère bëgg na ñëpp xalaat jeune yi nañu def ay réunion ci seen quartier wax nan lañuy sécuriser seen quartier képp ko xamni yor nga ndombo tank té yalla dënk la nga mobiliser ay nit ak ni nga dëkkal li nan lañuy amé ci ay solution buñu doolé suñu bolé suñu doolé ñun ñëpp jamm man na am alhamdullilah par lolu ma ngi remercier sama wa village fimla ma sha Allah ak wa betenti ñu leen nuyu bax ñu leen nuyu baxa bax wa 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 mamu jien bafode alhamdullilah say dom lañu ñom ñep wa ñoñu sama yi mag lañu alhamdullilah ma ngi leen nuyu ñom ñep xamna ñu ko ca geej ba dimbal ah ma sha Allah ma sha Allah ma ngi gërem tamit cheikh zakaria vraiment sunu oustaz bu mag la wallahi wallahi yalla ko yalla bayyi sunu karam amin amin ya rab diko jale xaritam bi ibrahima sis nga xamne professeur mathématique lo me ku bugu dina allahu akbar yalla def ci mu gañu barke dem gañu bu gaw yalla ko waye tamit avant muy gañu mu denkané won né mom da bu jige ci aduna leppam bayina ko ci loxo ibrahim loxo docteur zakaria ma sha Allah jazakumullah khairan assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh yalla nako yalla yeram amin ya rab yalla mo yor yermane yalla nako yalla yeram amin amin khare ko al janna jannatul firdaws a'la yalla mo nako yalla nako ko defal amin ya rab ma ngi len di gërem di len sante mbok yi setlu ngeen sax bi yon samay question beuri wul samay intervention beuri wul liko sabab nak war ngeen ko xam moy ñaar ñima fi indi sen wax ku ci nek bu jele kaddu limuy wax amna solo am solo go xamne gi duma ko bëgg sax dok ndaxte yeen tax may defar ñi defal émission bi kon dama koy baye mu wax limu bëgg wax pour mu leer ci sama bop leer ci sen bop motax gis ngeen tay vraiment sama intervention bari wul kon awma dul di len ñaanal oustaz zakaria ma nga lay jaajeufal di len ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala mu defal la tawfiq defal la mbax aduna ak lakhira defal ko sa njabot oustaz arfan ma nga lay ñaanal lu mel nonu salahu dunya wal akhirah diko ñaanal sa njabot di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala ngeen fi wax yépp
yalla ñek njëriñ yalla nako nit ñi dégg ñun ñëpp ñu jëfé ko ndax té njëriñ rek ngeen fi soti tay ma sha Allah wax nga nak lu dëgg lu ñu tambali rek ubbi ben fenêtre ndax lepp xaju fi way rek insha Allah ta'ala wolof moy wax bu yoon jéxul waxu su di jéx wolof moy wax lolu insha Allah ta'ala yoon yamul ci ben yalla ñu yalla may gudd fan ak wër ak tal rek insha Allah dinañ def yeneen jotay yo xamné yi ci ni lañ koy def mbokk yi gis ngeen sen plateau tay ni mu amé solo kon ñu mangi ne len sakku ci yeen ngeen ñaanal ma sama invité yi yalla bayi len fi yalla may len wër ak gudd fan defal len ko yeenit ñu ngi koy ñaanal subhanahu wa ta'ala mën nako yalla nako def هذا وصلى الله وسلم على عبد الله ورسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته